asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di ñëw jàkkaaroo ak yéen indil leen beneen xam-xam boo xam ne mi ngi jëm si wàllu kaaraange ak ubbeekaay ñaar yooyu lañ leen ni toftal indil leen ko incha allah comme ni leen koy waxee rek àddina lépp loo gis kaaraange moo si jiitu moo tax tey danaa lay indil kaaraange bu am solo lool boo xam ne ku ko def incha allahu rabbi di nga yëg sa yaram kaaraange gu wér te lépp loo xam ne fekk na ko si yow dina ko dindi indi leen itam ubbeekaay gu am solo lool incha allah waaw di leen ñaan ngeen wëy di partager vidéo yi di dimbale ñi nga xam ne ñu ngi si maanaam amuñ accès pour gis lu ñuy joxe te mun neen see jëriñu comme yéen ni ngeen koy jëriñoo keneen jëriñu ko ndaxte lu ñuy joxe siru la secret la dañ koy séddoo ki si nekk rek man see jëriñu incha allah. kon mbir mi yomb na maanaam bu fekkee ne wàllu kaaraange gi la da ngay ni bind lu ñuy wax suratu tiini ba naasi wa tiina wa zaytuuna wa tuuri siniina moom ngay bind ba naasi soo paree nga ut 33 xeer yi nii rek 33 nga siy ut boo tee 33 xeer nga boole ko si maanaam da ngay jël xeer yi nga tàngal ko def ko si saafara si mooy tiina ba naasi bi nga bind teg ko à côté nga jël xeer yi def ko si biir. su ko defee nga sangoo ko benn yoon mais lii nag bu dee kaaraange gi la moom bésu àllarba nga koy bind moom bésu àllarba rek comme yowma arbia gis ngeen ko noonu bésu àllarba ngay bind pour kaaraange gi si bésu àllarba bi nga koy bind si bésu àllarba bi nga koy sangoo nga jël xeeri suul ko mu jeex léegi nga dem si ubbeekaay bi da ngay jël tiini nga bind solotu tiini moom itam ba naasi mais bii nii bis boo ko bind baax na wàllu ubbeekaay bi bis boo ko bind baax na mën nga ko bind altine talaata àllarba alxames àjjuma ba samedi ba dimanche soo ko bindee tiini ba naasi moom itam bu fekkee ne yàlla dogal na nga am ginaar gagu ginaar da ngay xar gagu ginaar bi nga dugal ko si biir saafara bi nga sangoo ko benn yoon wala itam nga ut ginaar boo xam ne si maanaam ginnaaw boo bindee sóoratu tiini ba naasi bu la neexee itam mën ngaa jël saafara bi nga ut ginaar bu weex nga ñuulagee ko maanaam nga rey ginaar bi weex bi nga ñuulagee ko saafara bi nga jëlee woon si tiini bi ba naasi boo bindee tiini ba naasi da nga ut ginaar gu weex nga toggee ko saafara soos noonu soo paree nga jël ginaar gi yax yeeg dunq yeeg lépp lu jigoon ci ginaar nga jël suul ko boo ko mënee suul sa kër moo gën bi tam beneen secret la si wàllu boobu noonu muy ubbeekaay bu yéeme muy tiina ba naasi bi ma lay wax nii nga ñuulagee ko ginaar bi bu la neexee ngeen boole ko gagu ginaar bi ma leen wax jël gagu ginaar bi def ko si saafara si sangoo ko benn yoon wala nga ñuulagee ko ginaar bi togg ginaar gi lekk ko soo paree nga suul lu nekkoon ci ginaar gi yëpp li nga siy jëlee yax yeeg dunq yeeg butit yeeg lépp nga suulaale ko dégg nga loolu beneen yoon la si kon nag mi ngi noonu tey mbir mi laa leen indiloon muy lu am solo lool kon nag incha allah ngeen bàyyi ko xel te ngeen jëfee ko te ngeen def ko am na jaaro bi ngeen gis ni nag moom itam allahu rasulu muhammad la muy jaaro bi nga xam ne moom tam la am solo la lu ñuy liggéey si benn xawaatim boo xam ne day jàpp allahu xam nga allahu 66 la muhammad 92 ñu koy boolee mu am lu ñu jox ñu koy liggéey si wàllu jaaro bi moom tam mu nekk beneen mbir moo xam ne tam si wàllu wërsëg si wàllu xéewal si wàllu farxu si lay dox waaye nag mbir maa ngi noonu muy kaaraange gu ubbeekaay bi ngeen jël ko ngeen def ko incha allah yal na yàlla defal leen si tawfeex defal leen si jàmm defal leen si xéewal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen di fas yéene itam di jaamu yàlla fas yéene itam di def astaghfirullah lu bëri ndaxte nit ki day def bàkkaar te du ko yëg kon nag lu gën mooy da leen def istixfaar surtout ngeen def istixfaar 1947 da leen def istixfaar 1947 lim bu baax na ngeen di jégalu yàlla seen bàkkaar yi dégg nga ndaxte bàkkaar mën na tënk lu bari parfois da ngay ñaan yàlla du nangu wala parfois nga nekk si ay mbir du ko def muy të sotti yooyu yëpp bàkkaar mën na ko waral kon nag da leen bàyyi xel loolu incha allah kon maa ngi yem fii di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.